الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر bokki deret bokki lislaam bokki dëkkandoo bàyyi ko tedd ba di Tiwaawan di Tijaan ibnu al amin Cheikh Sëriñ Musa bokki taalibe bu ñu tudd Moussa lool professeur Baba Sëriñ Max problème ñeneen ñu kenn yóbbante di sax ak mbégte mu rëy xel mu dal xol bu sedd diggante Aziz Al Amin suñu borom moom jikko ju dëggu ak ne ak ndax ku ne xam ak baaxam ku mu gi wala nawle la lay def na ko yàlla biri mu jëm rek laa koy wax ko ñaanal boobu bëgg mu gën fa yàgg ngir xam li ñuy jëriñ ak li ñuy jëriñ te yàlla ndax ku mel ni mbatul ci Sénégal ba ci yéen rek Sénégal mission lépp xar musie tay day mel ni a jóg ku fi ma jabootu Sëriñ Tuuba ñëpp ànd ak ay tera lu mu sax wi buñ ko délégation bu mag kook teraanga yu rëy kook defarug biir xam ni kenn mënu ko nett nee ñim daan dund ci njaboot amul nim toll it tamit ku ko xam ku ne xam mission waaye mbir fay def te loo ko gën a jaxasoog moom ñii ma ci raw mais man nag dama am ndax moom na fi mu toll mag la woon bi mu toogee woon it boo fi njëkk doon faak moom waaye te loolu doon at yu sore yi du ko waaye am naa ndeysaan lu xol la woon borom fay te may yëpp muñe du juum seenub liggéey du yàqu loolu leen yàlla defal ndax ku xool ci ña ko njëkk ne da nga xam
waaye moom nag wutu ko ci kaw suuf dimbal la waaye yombul yi mboole woon maanaam amum xel ak yu baree bare neexut a wax sax ci bool moom kenn te matal na ndax lim ak fa mu yóbbu dëkk ba ne mission rekk ko man waaye du njàmbaaru doomu aadama te li muy mage mu sa tayal lu mu doon rek kenn doy koy defal boppam suñ borom fayal ñu ko gën a fas kóllëre gi ci yéen ne tey ndax mënoon boo sàkkoon kenn ci njaboot gi nga yónni ko waaye lii ne bu ñu wóyal ko ci njabootam ndax loolu rek lañ ko mën a fayee waroon ci ñun yow itam nga jël ci moom jikko yitte ne ci moom it yitte ju bari bokk ak te loolu xam nañ ci lu bari ne yàlla la suñ borom gën ndax tàgg yar na leen ca formé na leen ca kon yéen gëm naa ni mu doon doxal lii ngeen firnde la ca loolu sant ci teraanga ji nga fi at mu jot nga def ko nee te niñ la ko daan waxee teraanga yi moom warul la fii sa kër la sa kër lépp boo ko yóbbu woon Tiwaawan terale ko say ganit ku ci màggal gi si waaye amul ndax lu xew rek sa wajur daan defe ne te ci nekkam nga ko daan def kon nag bu fi jógee waaw xam naa ni bokk na ci li ko gënoon ndax fu mu mës a wéete li mu may wax mooy di ak Tiwaawoon àndee nekk benn boo ko ci génnee dëgg la de ak yoo xam ni yàlla miin jàmbaar dëgg ngo ne jàmbaar dëgg la woon yàlla na ko suñu borom fay te dolli ay leeram dëgëral leen nee na seenum xel dal bu baax ndax juróom fukki at lépp mu def ko ci ak diine ji ne suñu neen na àddina day taxaw ci ñoom nan leen allah taqa bu leen ragal wala taxsunu bu leen tiit ci àllaaxira ji ngeen ci njaboot gi ngeen bàyyi seen gën wa absiroo ajjana ji leen doon dig ndax na awliya nahnu awliyaa'ikum fil hayaati dunya seen njaboot gi ngeen bàyyi maa leen ciy féetoo wa fil aaxirati la ngeen ca bëgg nag te foofa ma tashtahi ne foofa la ngeen bëgg am na la ngeen bëgg fiha ma tashtahi anfusukum fiha ma tad'un nuzulan ngeen di ay gan ne ci suñ borom xam naa ni Serigne Abdou Aziz Al kon nag ñu bàyyi wéetaay danañu waaye moom fa mu nekk
maa ngi ci jàmm. maa ngi ndax Sëriñ Tuubaa daa wax. danañ wax naan. rek fa ne. barsàq ñaar rek. mu shaqiyun fa min wa shaqiyun. wa texe. ki texe. ki texe moom. ki texe. nekk ci xéewal yoo xam ne. dana am. dootu tale ci àdduna. ki texe di. nee ki texe. fitna joo xam ne. nee day ne ci fit. tale ci àdduna. nee du tala ci ak. kon moom. ñun ñoo koy xalaat. waaye maa ngi ci jàmmam. ma ngi ci jàmmam. du nopp. jaaj. ñoo ko yàgg def. yàlla ngeen ko du nag maa doonu murid teraanga yi nga indi xool ci sëriñ bi ni mu ko waxee jërëjëf si Malick الذي في كل سار وفي سفر